دونك وي دونك نو mbokki dalen nak jam ci bir media actu ahmed khalifa nias yekeuti ay cadeau jeumele ko ci ki nga xamni mom moy ousmane sonko gannaaw nak ciow li nga xamni amono aljuma ak jeeyñu genn ci fele nga xamni mom moy leona niasel ñuy wax ni dañu daldi téré ki di ousmane sonko mu daldi ñew jullu ci fofu le nga xamni mom moy ci juma bu leona niasel ak ki nga xamni nak mom moy ahmed khalifa nias daldi ne wax ni ki di ousmane sonko da fay fo ak li nga xamni mom moy waye suñu diné lolou la daldi xalat ci mbir mi waye nak buñu sukkandiko ci xibaari ñi nga xamni ñom ño sek ki di khalife bu lewna niasel daldi nañu genn daldi weddi ba mu set wetch yoyu le wax wax ni ñom musuñu téré ben yoon ki nga xamni mom moy ousmane sonko mu daldi ñew fele nga xamni mom moy ci lewna niasel daldi fay julle ci lolou sax ki nga xamni mom moy porte parole bu khalife bi daldi nay recevoir ki nga xamni mom moy ousmane sonko ko recevoir ale nak ñimu andalon nak bokku na ci ki nga xamni mom moy cheikh thioro mbake di député ak ñeneen ño xamni bokku nañ yewi askan wi lolu di xibaar yo xamni jeele nañ ko fele nga xamni mom moy ci lewna niasel gannaaw communiquer bi nga xamni gennon na di wax ni dañuy tare ki di ousmane sonko mu daldi julli ci fele nga xamni mom moy ci lewna niasel ñi nga xamni nak ñom ño faré ci khalife bile weddi lolu ba mu set wetch continue len nak di top seen site d'information media actu ngir ben xibar bañ len raw cloche de notification bi bu len ko faté mo len di permettre à chaque fois vidéo bu dugg ngén mën ko am di len joxo dig dajé benen yoon ak yenen xibar.